boy kon yow doo xale kon. waaye góor gi may ma jàmm man maa la mag fuuf j'ai 66 ans. 66 ans. juróom benn fukki at ak juróom benn. boy yow kus kon ndong nga kon. boy dégg naa ko xeex ak yéen ba jël seen këll googu dafay am xaalis de. ana leket gi génneel leket gi da ngay jël kuure boy. su fekkee ne li ngay woote mi ci yow rek dépassé ligne bi may rëdd yow. soo ko rombee naa la jox ay jàkka sukki ba nga miir. gaawal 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 maa ngi taxaw su fekkee ne am nga fi rek dépassé su fekkee ne am nga fi rek rombal. hey bu ma kenn téye tàmm ngeen saa may xeex ngeen may téye bu leen ma téye. asalaamaaleykum asalaamaaleykum. hey yaa Sathié ne bougez pas. waa kii di sama promoteur bi. mais góor gi yow ni ngay accueillir say gan. waay boy xamee ma la woon xëccal 16 nga toog. mon promoteur ne t'inquiète pas sàcc laa la jaawale loon moo tax. ah papa yow kay sama fit bi yëpp yóbbu nga ko. mais c'est pas grave mets-toi à l'aise c'est pas méchant yow tamit kon bi moo bëri ay sàcc fan yi moo tax benn bët laay nelawee. mais nag ancien gloire à vrai dire man mosuma xam ne yow jàng karaté. mais promoteur noo ma woowee léegi ancien gloire. mais bien sûr. promoteur yow nag yaa xam sama valeur. gis nga Sénégal mbappat yi fi mës a am année 80 yëpp ubale naa ko. laaj ma Mbaye Gueye Tigre de Fass wala Double Less booy man bëri rek laa doon def. waaw kay góor gi exactement bëre boobu nga wax nag moo ñu fi indiwaat tey. sa combat ak Kous. mais promoteur loolu yéen a ko yàggal combat boobu amateur yi ñoo ko soxla. waaw loolu moom c'est vrai moom amateur yi ñoo ngi laaj combat boobu. mais yàggatul sponsor yi rek la ñuy xaar ñëw accompagne ñu ci événement bi quoi. promoteur man loolu ma fay ma sëgg bëre de fukki junni sax ma jël combat bi. Kous ak gàttaayam boobu. gis nga lu muy wax ba arbitre si tóor ndóor ne priip gis nga bu ma xiiralee sama loxo bi xiiral sama loxo bi ba ne ko dib booy moytul ma dóoru ancien gloire fu mu dal foofu teppeeku. waa Kous moom xanaa nekk fi moom fu mu nekk sax depuis suñu dernier jàkkaarloo laa ko gëj a gis Sénégal. si c'est vrai moom nekkul woon Sénégal nag. mais semaine passée la ñëw mu ngi doon compétir ci yeneen dëkk yi quoi. Nigéria la jaar def fa 5 combats 5 victoires. 5 victoires yëpp par KO la mais malheureusement 3 yëpp bi mu leen dóoree dañoo mujj a décédé quoi sur le champ. après bi mu jógee foofu si la dem Japon quoi ci combat karaté yi. foofu aussi rey na fa 6 japonais. damm na fa aussi 182 yeneen japonais. après bi mu jógee foofu la dem Afrique du Sud. booy promoteur Mbappé. booy duma la bàyyi ngay wax lu mu def dëkku Nelson Mandela googu ah. yow booy nga ni loolu yëpp Kous bi ma war a bëreel moo ko def. mais bien sûr góor gi. waaye booy picc yi nga naan ma lan. j'ai une femme et des enfants. booy bëreetuma annulé le contrat bi. mais góor gi. bëreetuma boo déggul olof ma làkk la anglais ay dontu bëre booy. mais ancien gloire. booy xoolal bul ma waxati ancien gloire de. man nekkatuma ancien gloire de ancien muus laa.